Auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim hamdi wa sukri liman kulli bi sara lohori dan doon soxtil hi dasal sara loo sanaa yi warid waani bila suxatin musqaadali min bani daymaan ansara lillahi kulli la bari magramatu miha taqana wa fiha jàmm man sara innal lazina ila sarsara xas-xasado ziyaarati faroxo daarini aw sara mbokki julli di mbokki taalibe yi gannaaw bañ leen ne ziar leen waaye néew bi ziar bi ñu ci jiila saaxibil fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di leen jaajal saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen topp seen programme fii ci No Dahine TV moo xam ñu nekk fii ci réew mi Gànnaar muy Mauritanie moo xam ñu nekk fële ci bitum réew la moo xam ñu nekk Sénégal la ñu leen jaajëfal bu baax waa am mbégte bu baax a baax teew fii nga xamante tey fi la Sarsara nekk yi nga xamante ni jógee nañ Nouakchott démb ñëw fii ci Gànnaar maanaam boo xayma ci kilomètres yi war na ma 244 kilomètres ñu daw ko ci désert bi mu doon maanaam daw boo xamante ne képp ku toogoon ci piquet bi nga xamante moo ñu indi fii métti woon na lool waaye nag miti yooyu yëpp ak tarta yooyu ak poussière bu métti boobu nga xamante ne moom lañ daj jàngoonte ga ñëw fii ci nga xamante ne mooy fii ci Sarsara fi nga xamante ni fii la sëñ Tuubaa nekkoon barab bee nga xamante ne mooy barab bu laab bële muy jumaa yi nga xam ne moo doon def fële nga xamante ne daanaka su xur wi sëñ bi daan nekk waaye fi la daan bàyyi ko di julli ay waxtu juróom moom fële kon képp koo xamante ne fii sa tànk maam la sëñ Tuubaa wax ku ma fekk fii ku ne ma tàqale la ak bàkkaar waaye loolu képp ku fi teg sa tànk ku ne sa xel wala naa dal ci loolu ndax gis nga barab bi ni mu demee mbokki taalibe yi daanaka bi ñëwee ñun ñëpp ci désert bi lan fanaan amul ay baas yi boo xoolee benn baas la ñu ànd ak suñu waajur yi ñuy daj coono yu métti yooyu waaye coono yi yëpp day mel ni maanaam sëriñ bi mu koy dund suñu jëmm yi moo taxoon kon nag képp koo xamante ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah képp koo xamante ne yaa ngi wax aslamtu nafsi doon am murid war ngaa dellu njëkkal sëriñ Tuubaa baax a baax ndax lii mu daj fii barab bii nga xamante indi nañ ko fii ngir ay noonam maanaam tumaranke yi nga xamante ne war na ko tumaranke doomu aadama ngir fàttaloo ko jàmm suñu borom ba tax ñu indi ko fii waaye day mel ni sëñ bi mu ñëwee fii day mel ni fi la suñu borom namoon ay mbiram ndax boo xoolee fii nga xamante ni fii mooy Sarsara fii la jotee wirdul maxuus kon day mel ni fii la ko yonente bi fekk tamit kon nag war nañoo gën a santaat bu baax a baax gën a góorgóorlu ci liggéey sëñ bi xam ne kat fépp foo xamante ni sëñ bi teg na fa tànkam ñu mëri de war nañoo xonte woo foofu ngir topp foofu nga xam ne kat jeexitalu sëriñ bi am na lu ñuy def si ñun kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen safoo di topp seen i télévision bi mooy No Dahine TV partout dans le monde ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom mbooleem ziar bi nga xamante ni ziar na ko yàlla na ko sëriñ bi nangul na ko defaloon mag ñi nga xamante ni ñoo daan doxee Sénégal ba fii di ko fi fekk ngir mu doon ay tartal yoo xamante ni wax na ne tamit maam ku mel ni sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou nekkoon nañ ci barab bii ba nga xamante ni maam daanaka sax daawul am lu dundee waaye dañ daan tibb ci suuf seen xewlu yaakaar naa pàkk boobu incha allah dina ànd ak yéen wan leen ko dégtal leen mboolem loo xamante tukkee ni fii ci barab bi ñu ngi ñaan suñu borom lépp luñ fi jaama lépp luñ fi ziar bu ñu fi def yàlla na ko sëriñ bi nangol defal ñu ko la nga ko defaloon mag ñi mu innal lazina ila Sarsara xas-xasado charité faroxo daarini aw sara kon bokk ji li leen mbokki taalibe lii leen seen télévision No Dahine TV jëloo leen fii ci Sarsara incha allah ñu ànd ak yéen dugg ci biir mbokki taalibe yi ngir def ak ñoom ay reportage yoo xamante ni dinañ leen wan dëgg-dëgg lan mooy sababu barab bi nga xamante ne mooy fii ci Sarsara wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu